Salaamaaleykum wa rahmatullah groupe Jamben family soxna Astou Samb la Papa Laaj Samb soxna Astou Mbaye maa leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaare di leen balu àq bu baax di leen ko baal di jégalu nag ci gëj a dugg ci groupe bi ci ay kàddu xam naa ñu ngi ciy dugg ci saa su ne ñuy dugal sëñ Adi Ñas suba teel gi ñuy dugal sëñ Adi Ñas mais suñu kàddu daa mel ne gëj na fi lool sax waaye ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax di jaale rek ñi fi génn àdduna ñëpp ñu way daw li ñu ngi leen di jaale bu baax di ñaanal yàlla yeesal yërmande seen kaw te xaar leen àjjana yi gën a kawe di nuyu ñëpp rek di siyaare ñëpp xam naa ndaje bu ñu limee dañuy juum moo tax rek nañ nuyu ñëpp siyaar ñëpp rek ci nekk ci kaw ci mat ci groupe bi ba gën a nekk xale ci groupe bi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di wax nag ni ci suba ba tey dañu amoon ci lu nekk moo tax dugguñu ci suñu bésu way jur bi ba heure bi ñu soog di dugg ñu ngi siy jéggalu bu baax ndax xam naa ni kenn waruñu woon njëkk a dugg ndax xam naa ni de nekk na ci ñun way jur woo xam ne ñun mënuñu wax sax ñun fi mu toll ci ñun mais yàlla moom xam na ñun xam nañ te yàlla rek lañ koy seedeel duñ ko seedeel benn doomu aadama yàlla lañ koy seedeel ndax li nekk ci biir xolu nit ki yàlla moo ko xam ak moom mi mu nekk ci xolam waaye Baye Modou Fall Diané Samb ñu nekk suñu wayjur ndax moo nekk suñu baay maa ngi mberi ndax ñun dañu juddu liñ xam ci suñu baay Alaaji Samb bariwul wax dëgg yàlla liñ xam ci moom nag moo ëpp fuuf liñ xam ci suñu baay Alaaji Samb ndax man tey sama papa bu ma ci doon fàttaliku li ma ci fàttaliku dina néew lool du bari te Baye Modou Fall Diané Samb tey jii buñ mën a woon fàttaliku ci moom xëy na li may fàttali ci moom mooy ëpp fuuf li may fàttali sama papa te lim def ci man sama papa defu ko ci man ndax moo ma jàngal alxuraan lu ma ci man mu bari mu tuuti moo jël àlluwa bind ma jàng te xaw ma ko woon sama papa li ma ci xam bariwul kon ma waxaat ko mu nekkoon nag góor goo xam ne wax dëgg yàlla tollu nañu foo xam ne ñun mënuñu sax sori ci ay kàddu ci ay waxam suñuy kàddu mënut a sori ci moom ndax cofeel gi ñu am ci moom ndax yar bi ñu yar ak fam ñu tegoon xooluñu woon mukk bëtu ñii de juuma leen déedéet ndax man su ma waxee dëgg rek dama yaakaar ni woon man yaakaar naa ni moo ma jur ndax nim ñu fonkee woon maa ngi mberi fim ñu tegoon ak samay mag sax waaye da di ñun ñoo ci gënoon nekk xale nekkoon ci këram mu ñuy jàngal alxuraan dafa bañ ba bu daan génn di dem ñëw Dakar ndax des fois danaan ñëw Dakar di wàcce se fii jóg kenkaay di kaamil daf ñuy bataleeg yaa faati Samb yal na yàlla yeesal yamaane seen kaw xaar leen àjjana yi gën a kawe moom la ñuy jox mu ñuy jàngal ak kër bi ñuy ñëw bu ñëwee ñu delluwaat ci moom mu def ñu nag doomi xolam ndax bu ñu feebaree moo ca gën fuuf suñu dara dalee moo ca gën suñu xiifee moo ca gën suñu raflee moo ca gën muy góor gu bëgg nag alxuraan lu ngeen ci wax rek bëgg alxuraanam des na kenn mënul wax ni mu bëggee alxuraan kenn mënul wax ni mu bëggee julli ndax bëgg alxuraan mooy bëgg julli mooy bëgg werd te daan jël kurusam tëdd di werd di toog di werd ba nga xam ne mi ngi yëkkati kurus gi daanu ndax maa ngi mberi ci néegam la ñu daan jàngale duñu daan bàyyi ci xale yu góor yi ñu dem jàngi temps boobu ñoom Mor Sambak ñoom mu jaane yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana góor a jaane ñun ñëpp foofu lañ nekkoon di jàng ci moom mais ñun ci néegam lañ daan dugal ñuy jàng ñun
Kiné Mané daanañ jàng ci moom ak bu ma juumul Safi daanañ jàng ci moom alxuraan mais Kiné Mané daal moo ma gën a leer sax Safi bu ko defee bu ñu nekkee ci néegam di jàng mu taal nii ci bu daan jamonoy sedd mu taal nii ci digg néeg bi ñu toog nii di jàng day toog di werd ba kurus gi daanu muy foraat kurus gi daanu muy foraat ba mu jàng day jug tëdd ci lal bi noonu lay yóbbaalee kurusam ci kaw lal bi di werd kurus bi daanu ba mu jàng mu ne xënd ak nelaw ni mu bëggee woon alxuraan la bëggee woon kurusam kurus musul tàggaliko moom ñu koy fàttaliku nag wax dëgg yàlla duñ ko fàttaliku mukk ci loo xamante ni si def nañu ko ci lu metti muy lu jafe nag muy lu jafe ndax am sa baayu jiitle mu dem ba mujj yàgg yow nga yaakaar ni kii sa baaya bu dee woon sa danga kaa war a doon dafa jafe ndax am na ñoo xamante ni si nekk lu yomb ndax am na ñoo xamante ni si mënuñu ko am na ñoo xam seen doom dong lañ mën a yor moom nag deful woon noonu yor na doomam yor nay jarbaatam yor na ñeneen ak ñeneen waaye nag ñun ñim ñu yore damay yaakaar ni man toujours damay yaakaar ni man ñim ñu yore woon moo gën a foor sax kanim yore woon ñeneen ay doomam nim ñu yare woon ci këram damay yaakaar ni moo gën a foor nim yore woon ay doomam ndax bëgg gum ñu bëggoon ñun daawuñu pare añ suñu kër te dawuñu mbeli daw woowi ko añ wala ma daw woowi ko añ xalaatuñoo sukk sax te lekkul te ñëw bokk ak ñun ñu lekk ndax kon day mel ne kun ñun lekk nañ waaye suñ bàyyi lekkul maa ngi fàttaliku benn bés di sàmmi maak Njaay sàmm bu bada ñoo daan sàmm di jël ay xar di sàmm li nga bañ demee ba benn bés ñu ñëw ci kër gi xar mi am lu mu doon lekk ma dugal sama loxo di ko génnee xar mi màttaale ma ak li mu doon lekk sama yaay ngi toog de daw ma wuti sama yaay dama daw wuti ci Baye Mut Faal Jaane fekk ko ci garab gi nekkoon noonu ci ginnaaw këram mun lii la man ko xar maamu màtt daa ànd ak man di jooy xar mi màtt ma ba sama webi dañ mu ànd ak man di yëkkat di jooy ni ngeen seetaanam lii dal ko li ngeen seetaanam lii dal ko sama yaay ni man kat yëguma ko sax mu ànd ak man di jooy mu nekk góor goo xam ne ñun ñemewumaa toog man julli ba pare ñaanal Baay Alaaji Sàmm te teguma ko ca man xalaatuma ko ndax foofu la tolloog man su ma ñaanalee sama wayjur Baay Alaaji Sàmm ca càmbeen dama ko ciy teg bëgg alxuraanam lu ci waay wax am na loo ci des xam naa li ma message yi sax waaye wax ngeen ko ndax xam naa ne moom kuy seede ci Baye Mut Faal Jaane Sàmm loolu nga koy seedeel ku koy seede ci jàkk nga koy seedeel ku koy seede ci julli nga koy seedeel ku koy seede ci werde nga koy seedeel ku koy seede ci maanu nga koy seedeel ku koy seedeel ci bañ lu bon nga koy seedeel jàkka ji da daan jaabante julli gi ba fi muy jaabante day mel ne kon xorondoom noonu muy kiiwee noonu am yoon noonu la këram ak jàkka ji meloon aw yoonam la mu nekk nag góor gu teey ndax fi muy jaar di julli ji heure bu nekk foofu lay jaar du jàdd du weng du def lenn ba mu nekk benn yoon nawet mooy tax yoonam boobu effacé wu mais bu dul nawet aw yoonam la defoon nga xam ni kon kii miin na jàkka ja bu àjjuma jotee mu sol yére mi weex tàll gàddu parasoolam wuti sàkkal waaxu tànk yu dëgër nag ku amul fitna la wuti sàkkal nekkoon jàmbaar nag nekkoon nag ku bëggi tool maa ngi fàttaliku benn bés mu nekk ci tool yi ba nit ñëpp wàcc mooy tool yi nekk ci ñun yaakaar naa ñun ne diggante Tayba ak Càmbeen ñëpp wàcc mu nekk ca tool ya ñu jékki-jékki rek yuuxu Baye Mut Faal nag waa ngi koy daan ñu mel ne fasu kursu daw waaye nag am na ñu muy daan am ñu dul daan bañ demee seen jàmbaar ga ndeysaan fekk na jëflante nag ba nag ba def ko dara jëlu bu ca benn plaisir nit ñi daw ànd ak moom mu
te ñëpp wàcc nañ booba te booba mag la mën naa wàcc te booba mi ngi yor ay doom mën naa wàcc ñëw tëdd ci lalam ne samay doom dina ma yor waaye defu ko mu nekk nag góor gu jàmbaare nekk góor goo xamante ni sii kuy wut wàlliwu jubalal te moom ndax maandu sell tabe yiw luñ wax ci moom daal mun ñoo wax ci moom ba wax ci moom lu doy ñu koy ñaanal rek yàlla yeesal yërmaane ci kaw moom ñam fa fekk ña ko fa fekk ñëpp yàlla xaare ko àjjana ya gën a kawe yal na yàlla xaare ko àjjana ya gën a kawe Baye Modou Fall Diané Samb suñu baay boobu yal na ko yàlla xaare àjjana yal na yàlla oyofal suuf ci kawam yal na ko malaakam yërmaande di ko teeru saa su nekk yàlla bu mu gis benn mbugal ci bàmmeelam yàlla bu mu gis dara lu mu ragal lu ñu wax ci moom doyul ndax moo bindawoo noonu moo bindawoo noonu ba tax na ñu ngi jéggalu bu baax a baax ci kàddu yu dëng yi jaxasoo yi dafa tolloog rek munul ñàkk il faut que ñu wax ci moom munul ñàkk moo tax dinañ ci sànni kàddu yu jaxasoo yi te bari waaye ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax di leen nuyu yéen ñëpp nag di ziare ñëpp di balu àq ñëpp di leen baal di leen jaajëfal jërëjëf nekk leen ci jàmm bu baax. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Thiamène famille seen mbokk Dame Samb bu Ngig Fall moo leen di nuyu bu baax di leen siyaar di leen baalu àq bu baax di leen baal àq xam naa di nuyu sëñ Mayro Samb président mi ñu fekk ci buntu bi di nuyu suñu mag Baye Wadda Samb waaye noonu la ñuy nuyoo suñu mag Alaaji Malick Samb waaye di nuyu xalifa bi tamit na nga xam ne moom la ñu waroon a jëkkee muy as Samb moom tamit fa tabarakallah di kilifa kër gi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di nuyu Ibrahima Samb soxna Ngaan ak mboole mbokk yi ci biir yëpp bàyyiwuñ kenn xam naa di jéggulu rek nag ndax yàlla dogal na vocal yi moom amuñu ku ñu sax temps pour déglu ko loolu yàlla dogal ndax fi ñu jamono fekk ñi xaw a jàpp fa tabarakallah ñi ci jéggulu bu baax ci loolu xam naa rek ñi ngi ci suñu vocal yi nga xam ne moom la suñu mag Alaaji Malick Samb Alaaji moom suñu yaa faati yi mu doon fi muy yem foofu la ñu yem waaye vocal yi ci des dégloo guñ ko waaye nag comme bis bi ni mu demee nii dañ ne ñun tam nañu profité rek fa tabarakallah sànni ci ay kaddu su ko defee ñi mën a continuer nag di dabaatal kii bu ñu suñu xawee am tuuti temps rek te di topp di déglu ba keroog ñi àggale ndax buñ ko amuñu temps déglu ko tii tamit bëgguñoo xaar ba journée tey bi jàll ñi duggaat di xaw a indi tuuti jaxasoo ci thème yeeg jàmm kii bi ni muy demee programme groupe bi ni mu demee xam naa dañ ciy jéggulu bu baax rek ndax mënuñoo bañ a dugg ci bis bi nga xam ne moom la ñu jagleel suñu waajur wa fa tabarakallah sànni ci ay kàddu balaa bis bi di jàll ñiy jéggulu bu baax rek ñi ñëw ci beneen vocal xam naa fa ñuy jëkkee rek di jéggulu nag di nuyu bu baax suñu mag suñu lépp nag muy Pape Samb bu Louga yaakaar naa moom lañu kii ci kaw mel na moom am na benn kéem buñ jot a dégloogun am na yeneen yu wàcc waaye comme ni ma leen ko waxee rek jot gi dafa ñu ko mayagul waaw ñu ngi jéggulu ci loolu waaye ñuy wax ne rek xam naa bu dee ci wàllu mbokk géeg yëpp rek comme ni ci suñu mag yi wax ma mënuñu cee wax leneen te surtout Alaaji Malick Samb yi ñu ci wax yëpp amul lenn luñ ci mën a tegaat ci loolu waaye xam naa ñun lañ cay mën a dolle rek dañu bëgg a wax ni kii nga xamante ne yàlla dogal na muy suñu waajur wii di Baye Modou Fall Samb fa tabarakallahu mbokk gi nga xamante ni moom am na ko ci moom ci njiit mu saf sapp nag ki ci paali nga fa tabarakallahu ñun loolu rek lañ bëgg indi tuuti su ko defee nag doog a continuer waaye yi ci des moom li nga xamante ni suñ mag indi na ko ñun wax dëgg yàlla moom fa tabarakallahu jàngal nañu yu bare macha allah ci mbokk geeg ni mu demee yëpp tabarakallah am na solo waaye dañuy wax suuf rek ni kii nga xam ne mooy Baye Modou Fall kat yàlla dafa dogal moom suñu maam ay miiru di waay juróom waaye maam ay miiru nag
ñi xam ne nag moom itamit waajuram wu jigéen dafa bàyyoo ko woon dëkk bii di Ngig Fall di dëkk bu am solo ci taarixu Sénégal muy soxna Anta Ñaan Fall nga xam ne mi ngi ñi denc foofu ci armeel yi Càmbeen yi waaw ñi jéggul bu baax na xam nga Mamadou Wade ak Mame Aymirou ñëpp xam ne ni ñoom it ñu ngi foofu ci armeel yi Càmbeen yi mu am nag vocal yu ma ci mujjoon a dugal ci temps siyaare Sëñ Abbas bi am ñoo xam ne dama leen a mujj jot ñu doon laaj ci ni Mamadou Wade dañoo defe ni Càmbeen lañ ko denc ma ni leen foofu xëy na vocal moo mel noonu wala njumte wala ma bëgg a wax Alaaji Mudu Wade ni Mudu Wade Samb waaye bàyyi Mudu Wade Samb ñëpp xam nañ ni mi ngi tëdd foofu fa tabarakallah dend ak suñu maam ja maam Aymirou ñoom ñëpp ñu ngi tëdd foofu ak maam Góora maam Antañaan fa tabarakallah ñoom ñëpp ñu ngi tëdd foofu ci Càmbeen Samb waaye bi ñuy wax nag ci siyaare bële nag booba góor gi maam Ahmad Wade mi nga xamante ne mooy maam yi Sëñ Abbas Sall xam naa ne loolu lañ bëggoon a wax suñu lëmëñ rëccoon rek fa tabarakallah ni Mamadou Wade leeral booba rek lañ bëggoon a indi ñi ñëwaat ci beneen bopp. waaw xam naa ñi ngi jéggu lu baax ñi ngi mel ne ñi ngi gis suñu mag soxna Ngaan muy arrêté waaye li ma bëgg a wax foofu rek moo di ni soxna Anta Ñaan Fall mii nga xamante ni moom mooy waajuru maam Aymirou ak Mamadou Wade waaye maam Aymirou mi nga xamante ni moom mooy waajuru suñu waajur wi di Baye Mudu Fall Samb Anta Ñaan Fall moomu waajurum wu góor mi ngi tudd Mudu Kumba Gallo Taal waaw Mudu Kumba Fall maanaam Mudu Fall mooy waajuram wu góor waaye Mudu Fall moomu nag Mudu Kumba moomu nag waajuram wu góor mu ngi tuddoon Seer Anta Seck waaw Seer Anta Seck Fall da ñoom ñëpp comme ni ko suñu mag yi waxee rek dañ leen di dàkkantale ci seeni waajur yu jigéen moo tax ñuy wax Seer Anta Seck ndax Anta Seck loo moo ko juróon waaye Seer Anta Seck moomu nag Mame Mayoro Ndaak mi nga xamante ni moom moo sañ ci Ngig yàlla dogal na moom moo ko jur foofu lañ bëggoon a indi rek ay leeral wane ni kët kon na nga xam ne Mamadou Fall mii kët dafa maamoo kon ci Ngig Fall googu nga xamante ni ka ko sañ ci muy Mame Mayoro Ndaak Kebe Fall yàlla dogal na moom maam la ci suñu waajur wi di bàyyi Mudu Fall Jaane loolu rek lañ ci bëggoon a dolli fa tabarakallah su ko defee nag moom fa tabarakallah comme yàlla dogal na moom kii Càmbeen bi moom tabarakallah ñi ci nekk ak suñu mag yi ñu ciy wax ak yi ci kii yi moom wax dëgg yàlla tabarakallah damay jànge ci ñoom ndax ñoom maîtrise nañ ko macha allah loolu rek lañ ci bëggoon a indi tuuti rek su ko defee dooga continue ci waxtaan waaye mu mel ne kon ñun suñu baay bi ñun yàlla dafa dogal mu nekkoon góor goo xamante ni macha allah li nga xamante ne man xam naa ni xel ni moom marqué na ma ci moom moo di ni bàyyi xel gi muy doon bàyyi xel suñu borom waaw kooku moom lu ma xëy na dundu maag moom benn at yu bari yee bari waaye xam naa ci bu wér ni moom ku bàyyi woon xel suñu borom la waaw nit nag qualité bi gën a ëpp solo nag ci nit yaakaar naa ne loolu ci la bokk muy bàyyi xel yàlla mi la bind te góor la woon koo xamante ni ku bàyyi woon xel yàlla la suñu borom subhanahu wa taala ku ko bàyyi woon xel la loolu rek mën na maa wax ni kon doy na sëkk waaw kooku moom fa tabarakallahu waaye mu nekkoon nit koo xamante ni aussi tamit ku bëggoon mbokk la waaw ku bëggoon mbokk la xam ngeen ni tey ci tey rek dana doy sëkk tey ngeen xam ne tey suñu mag bii ñu koy wooye Wade Xari ñi xam ne mi ngi ko tudde kii di suñu maam Mamadou Wade Samb mi nga xamante ni mooy wayjuru suñu wayjuru wu góor kon fa tubaarikallaahu ak yeneen kon ñi xam ne rek kon moom ku doon doxale ci wàllu mbokk ku bëggoon mbokk la ku fonkoon alquran la ni ñu ko waxee ndax képp koo xamante ni boo nee tëll Càmbeen boo duggee ci kër gi rek da nga gis mu toog ci buntu néegam boobu yor téeréem ba fa tabarakallah loolu ñun ñëpp miin nañ ko ci moom waaye mu nekkoon nit koo xam ne comme li ma leen ko waxee rek ma ñëw ci beneen sama baay daam dañuy masa waxtaan muy baay daam maane mi nga xam ne ndeysaan doomi yëkk ak wëllu lañu daf koy yaboon bi sama maam Anna wàccee ab liggéey ñii di ko rab foofu ci Càmbeen bi ñu demee ba kii noonu biñ demaatee ngi kii nag sama baay daam maane dama tooñ nag dam na cam sa baay bi ñuy toog di kii bi ñuy rab samaam mu kii nii rek xam naa dafa xool pax mi mu kii rek nee nañ mu yëkkat ndeysaan
nga xam ne yooyu yëpp pour laabiir ak ñeewante waaw nee na ma di ko tooñ naan ko waaye gopp yow bañ kii looloo jooy ca armele mu ne ko waaye damaa xool rek fa tubaarikallaahu ñeewante soxna ak pax mi ni mu xóote ya xelam dem na ca yàlla waaw xelam te maanaam yooyu ñu mën ci lim nag yu baree yoo xam ne parce que man yàlla dafa dogal njiit bi ma fi nekkee dama daan toog ak bàyyi daa maane comme moom yàlla dafa dogoon dafa yeboon sama baay Modou Fall ndax doomu nijaay bi doomu bàjjan bi yeb sama papa bi ma jur muy ale anna ndax doomu bàjjan doomu nijaay yi am ci seen biir loolu moo taxoon ndeysaan bu ñu toogee ni bu ñuy waxtaan mu di leen tudd ak di leen tooñ ci sama kanam ndax man foofa toujours dama fa daan fooyee dama fa daan toog ak sama bàjjan bi nga xam ne moo fa nekkoon muy Anta Ñaan Fall muy maam Anta Njaañ ca Samb sama bàjjan Njaañ ca Samb mi nga xam ne sama baay daam moo ko yoroon waaye ci yooyu ci laa daan dégg ci gémmiñam yu bare fa tubaarikallah waaye daal liñ mën a wax daal góor la goo xamante ni fa tubaarikallah ñoom daal da ngay dem ba moom da nga naan ñoom ñun day wax dëgg yàlla ñoom sas nañ ñu muy suñu waajur yooyu sas nañ ñu sas wu rëy ci war a góorgóorlu ci jaamu yàlla waaye nag war a góorgóorlu ci mbokk gi waaw war a góorgóorlu surtout nag ci mbokk gi wax dëgg yàlla ñoom dañ cee bay làcc wu yaatoo muy suñu waajur yooyu te moom kenn jiitu ko ci nag fa tabarakallah li may wax ni boo gisee njabootu maam ay miiru ak njabootu maam Mudu Wàdd man damay toog te toujours dama koy wax dañ may sax yéem muy sama pap góora menn góora fasar waaye boo xoolee ñoom ñëpp sama baay Mudu Faal mi ak bàjjan yi surtout nga gis ñoom ñooñu jaxasoo gi am ci ñoom ak yëgante gi am ci ñoom ak cofeel yi nga xam ne moom la ñuy amante ci ñoom nga xam ne tey toujours dama koy wax ku mel na sama bàjjan soxna da nga daan ñëw dugg ci néegam dugg nuyoo rek nga gis rangooñ yay sotteeku daf lay sax yéem bi ma yàlla dogalee tey ma jóge ngi di dem Louga ci sama bàjjan Marema Samb keroog dama wax ni bi ma demee Louga muy sama Pape Cheikh Wade mii nga xam ne suñu mag bi tudd na ko léegi nga xam ne sama bàjjan soxna fa tubaarikallah nekk naa ci ay loxoom lu ëpp ñeenti ati yàlla keroog bi ma àggee dafa jooy ba mel ne ku tàggali koog sagoom muy sama bàjjan boobu te ñoom yooyu yëpp bëgg gi ñu bokk fonk gi ñu fonk deret moo waraloon yooyu yëpp kon ñoom ba fa tubaarakallah gàcce ngaalaama ñoom lépp loo xamante ni fa tubaarakallah ñoom mën nañ ko ci rafetal ci jàmmoo ci dox mbokk gi ci yëpp rek macha allah def nañ ci loo xamante ni tubaarakallah macha allah moo tax ma ne ñun moom sas nañu sas wu rëy ci côté yooyu nga xamante ni moom laa wax léegi fa tubaarakallah nag mbokk yi ñu ngi jéggulu bu baax jot gi mayuñu ko dañu woon nañ profité rek sànni ci ay kàddu ndax bis bi wax dëgg yàlla ci suñu waajur wi moom fa tubaarikallah am na solo lool ñi ngi sant mbokk yi bu baax a baax waaye nag surtout di sant tamit suñu mag yi nga xamante ne fa tubaarikallahu ñoom it ñoo fa nekk te rawatina ka fa nekk nga xam ne mooy xalifa bi di As Samb mu mag ak rakkam yam fa bokkal nekk muy suñu soppi bi Alaaji Malick Samb moom suñu yaa faati waaye ñoom Ibrahima ak sama xaritu bopp bi Baye Wadda xëri fa tubaarikaalu ñoom ñëpp dañ leen di sant bu baax li tax nag ma leen di sant li wërti wér moo di di leen ñaanal surtout di leen ñaanal yàlla ndax li waral ma wax lii dama ko tibbi ci sama xol ci li nga xamante ni fa tubaarikallahu ci li ñu bokk ñun muy lii nga xamante ni mooy njabootu maam ay miiru ak njabootu Mamadou Wade Samb rafetal bi nga xamante ni fa tubaarakallahu ñoom ñi ngi ko ciy rafetal mu nekk lu am solo ci soppante yi nga xamante ni heure bu ma jógee woon ngi wala fu ma mën a jógee tey su ma demee càmbeen dafay yendu nga gis ñun mbégte gi nga xamante ni mooy ne ci ñun cofeel yi nekk ci ñun ak yeneen da ngay dem ba sa yaram sax day daw toujours dama koy wax waa dëxëri dama naan ko fa tubaarakallahu ñun de suñu gone yi luñ mën ci góorgóorlu xam naa ne war nañ ko góorgóorlu ndax ñun de suñu bàyyi ni ñu meloon waaye ñun ñii di seeni bàyyi ñun day lii nga xamante ne lu mu tuuti du lii nekk ci ñun ñii day fa tubaarakallahu bu nekkee ci suñ doom yi rek dana baax ndax ñun li nga xamante ne moo am ci suñuy diggante ñun wax dëgg yàlla muy njabootu Mamadou Wade di njabootu maam ay miiru Samb waaw surtout nag wax dëgg yàlla yéen njabootu maam ay miiru gi nga xam ne yéen njabootu sama baay Modou Fall Diané gi nga xam ne yéen ngi foofu
macha allah lu ngeen man ci rafetal ci mbokk gi ci doomu baay yi nga xam ne li ñu bokk ko ngeen di ca wax lu rafet di ca dox lu rafet macha allah kooku dañ leen ciy sant di leen ñaanal yàlla yal na yàlla yàggal la ci suñu kanam yaag say rakk yëpp fa tubaarakallah ñi ngi leen koy ñaanal ndax wax dëgg yàlla man de gis naa man fi ngeen ma féete wax dëgg yàlla li may wax ni boo gisee njabootu maam ay miiru ak njabootu maam Mudu Wàdd man damay toog te toujours dama koy wax dañ may sax yéem muy sama pap góora menn góora fasar waaye boo xoolee ñoom ñëpp sama baay Mudu Faal mi ak bàjjan yi surtout nga gis ñoom ñooñu jaxasoo gi am ci ñoom ak yëgante gi am ci ñoom ak cofeel yi nga xam ne moom la ñuy amante ci ñoom nga xam ne tey toujours dama koy wax ku mel na sama bàjjan soxna da nga daan ñëw dugg ci néegam dugg nuyoo rek nga gis rangoñ yooyu sotteeku daf lay sax yéem bi ma yàlla dogalee tey ma jóge ngi di dem Louga ci sama bàjjan Marema Samb keroog dama wax ni bi ma demee Louga muy sama Pape Cheikh Wade mii nga xam ne suñu mag bi tudd na ko léegi nga xam ne sama bàjjan soxna fa tubaarikallah nekk naa ci ay loxoom lu ëpp ñeenti ati yàlla keroog bi ma àggee dafa jooy ba mel ne ku tàggali kook sagoom muy sama bàjjan boobu te ñoom yooyu yëpp bëgg gi ñu bokk fonk gi ñu fonk deret moo waraloon yooyu yëpp kon ñoom bu fa tubaarakallah gàcce ngaalaamaa ñoom lépp loo xamante ni fa tubaarakallah ñoom mën nañ ko ci rafetal ci jàmmoo ci dox mbokk gi ci yëpp rek macha allah def nañ ci loo xamante ni tubaarakallah macha allah moo tax ma ne ñun moom sas nañu sas wu rëy ci côté yooyu nga xamante ni moom laa wax léegi fa tubaarakallah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu Thiambiene famille alaaji daam ma ngi leen di nuyu alaaji daam Samb Tiwaawan ma ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen balaax di leen balaax di leen wàcc seen wàccuwaay di jiital kilifa yi ci kanam waaw suñu kilifa masha allahu Mayoro Samb ak Pape Samb ak alaaji Luum sama doomu nijaay yu baax yooyu maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen wàcce seen wàccuwaay di ñëw nag ci bisu tay bii ñu defal suñu mag ju baax ji sëñ Modou Fall Samb bég nañ ci kontaan nañ ci xam nañ ci lu ñu xamul woon masha allahu loo xam ne nii rek la mën a leere ci sunu bopp masha allah ñu ngi ciy bég di ci kontaan ñu ngi nuyu bu baax xalifa ba sëñ As Samb di nuyu nag Wadda Samb suñu waddam bopp mi masha allah di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal mu ci xéewal di leen ndokkeel nag ci bis bi bu baax di ndokkeel Ibrahima moom itam di ndokkeel njabootu sëñ Modou Fall Samb yëpp yal na yàlla defal leen lu kawe seen jot bi jaay nabi sallallahu alayhi wa sallam ñun nag dañ cee am wàll yu bari ndax bu ñu seetee seen yaay di soxna Ami Kolle Samb wax dëgg yàlla seen yaay soxna Xari Samb mi jur Wadda Xari moomu masha Allah ñoo bokk Mayoro Samb ca Kër Madiop kon nag loolu lu rëy la masha Allah mbokk googu nag masha Allah suñ góor gu baax googu daana ñëw xay dinu fa fekk ñu di ko gis mook sëñ Mat Jaane Samb waaw muy góor gu baax gu yiw gu fonk alquran gu ragal yàlla yal na yàlla xare ko ci àjjana yu kawe ya mboolem ku fa fekk ak ku ko fa fekk bi jaay nabi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ci ndokkeel waa Thiambiene yépp nag Thiambiene gën a ca Dakar rek fu Thiambiene ne rek ñu ngi lay ndokkeel ci bis bi lii masha Allah di ci ndokkeel nag alaaji Samb mi yore woon waxtaan wi nag masha Allah te rafetal waxtaan bi ba nu jële ci xam-xam masha Allah fa tabarakallah
yal na yàlla sàmm ko moom it sàmm njabootam bi jaay nabi sallallahu alayhi wa sallam di ci sant bu baax nag suñu Wade Xari Samb masha Allah ci sunu wàllu bopp nu itam nag wax dëgg yàlla sunu wàllu mag Alaaji Samb taxawaayam ca kër ga masha Allah Alaaji jooyul doom ju góor ndax sëñ Wade Samb mii yal na yàlla sàmm ko sàmm njabootam sàmm njabootu jullit yëpp bi jaay ne bi saare sam sëñ aas ñu ngi la ci ndokkeel bu baax yéen noonu rek ngeen mën a mel seen waajur ku ko xam du asaar masha Allah xam na ni yéen noonu ngeen war a mel fa tabarakallahu yal na yàlla lafal leen cet sàmm leen sàmm seeni njaboot sàmm njabooti jullit yëpp bi jaay nabi sallallahu alayhi wasallam daal bég nañu kontaan nañu ci bis bi masha Allah déglu na nag audio yi masha Allah ba xam ci loo xay lu bari loo xay xamuñu ko woon ndax nun wax dëgg yàlla dañoo jóg rek tooguñu bu ñu matee jàngi métier ñu dem jàngi métier biñ jàngee métier yi delluwaatu ñu càmbeen ci àll bi la ñu ne ba ñibbisiwaat Tiwaawan kon nag moo tax yu ci bari ump nanu fa tabarakallahu waaye nag lu ci bari alaaji mi leeral na ko fa tabarakallahu ci mbokk googu man xam naa ci loo xam ne nii wax dëgg yàlla lu ma gindi la fa tabarakallahu jërëjëf ñu ngi ciy gërëm bu baax di sant bu baax nag Alaaji Gora Samb bu suñu mag daam Marema Samb masha Allah maamam Aliyu Xari bokk ak Seynabu Samb nday ak baay fa tabarakallahu ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bi nag ci yeesal sunum njaal ci soxna Ndaagu moomu yal na yàlla xare ko ci àjjana yu kawe ya mboolem ku fa fekk ak ko fa fekk bi jaay nabi sallallahu alayhi wa sallam ñun daal bég nañu kontaan nañu fa tabarakallahu bu doon ni ku ñu dalal daal nga mel ni alaaji mi bokk ki lu ci bari dina feeñ gis na ko mën a faram-fàcce masha Allah moom de wax dëgg yàlla li mu teqalee am na solo lool fa tabarakallahu roq bu ne dugg na ca masha Allah dugg gu rafet fa tabarakallahu jërë ngeen jëf ndax as mii nga xamante ni fa tabarakallah mooy kilifa kër gi du toog mukk ak diir moo xam ma woo ko moo xam dama ko message moo xam lijjantiwul loolu fu mu tooge ak diir dana ma envoyé message sëñ daam na nga def mbaa yaa ngi ci jàmm mbaa dara jutula nga xam ni kii yéene gi nga xamante ni ak cofeel gi nga xam ni am na ko ci man naka noonu muy ay rakkam yëpp ñoom Ibrahima ñoom ñëpp ak ba ci Baye Wade du ñu toog semaine boo xamante ni déw mën naa maa toog weer duma ko kii bu kii rek Baye daam na nga def mbaa yaa ngi ci jàmm naka yitey mbaa dara jutula naa nga mën a man ko waaw sëñ bi maa ngi ci jàmm jàmmante loolu wax dëgg yàlla man de fa tabarakallah fi mu toll ci man mënuma lottu naa sax ci wax ko wax dëgg yàlla ndax cofeel gi ñu am ci man fonk gi ma fonk man en tant que man Dame Samb di seen rakk kooku su ma ko waxul tey sama xol du seet vraiment kon daal sama yaram mi ngi xaw a tàng maa ngi jéggulu wasalaam